bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahbi ajmain rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi bàyyi xel seen jotaayu albidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sax ba mboole ni ko dellu si nañu beneen yoon ci seen jotaayu albidaaya ci leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenu donga Daawda Jaañ ñu ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxemes yu nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tombe sunu téeméereelu jotaay ak fukk ak juróom-ñett ñu bëgg a dimbali ko suñu borom subhaanahu wa taala ngir leeral téere bii di As'alu Masaalik muy téere boo xam ne dafay jàngale fiqhu imaamu Maalik rahimahullah. xam nga ni noo ngi ci buntu bii di an nikaax jëloon nañ ko te mooy buntu takk soxnaak la mu ëmb lépp ak la yenn sàrt yaak ya ca aja yëpp rek ci gàttal tey nag nu bëgg a ñëw leeralal la ponki sëy nag borom téere bi dafa wax ni ñeent la ponk yi mooy yi nga xamante ni si sëy bi mënta am te loolee ñëwut moom téere bi nag daa wax ni ñeent la waaye boo demee ci téere yi Maalik yi la ca gën a siiw mooy ñett la waaye nag loolee la tax ñun la ñett la itam ñeent yi nga xam ne moom la borom téere wax la ca jiitu mooy kilifteef na am mooy ndaw si ci boppam na am ku koy maye waaye tamit na am as-sadaq mooy ak can googu yi nag la borom téere bi dolli te yeneen téere yi dolli wuñu ko la ko waral mooy ak maye ci boppam mën naa am te can du ñëw waaye nag can da mënta ñàkk can nag mën caa ñàkk mën nañu maye ba noppi nag doo ko tudd can ga waaw maye mën naa am ba pare can dooru ñëw loolu waral ñenn ñi di ko def ñett waaye nag moom mu def ko ñeent kon giseen la rek waaye dina ñëw ci biir dina ñëw atteem dina ñëw ci biir ñu wax la ni maye mun na am ba pare ñu doo ko tudd can kon mi ngi noonu kon loola waral ñoom indiwuñ ko waaye tamit na am almaxal mooy jëkkër na am jabar na am kuy maye ak ku nuy may waaye tam na am siira mooy ban tëggin lañ koy tëggee mooy ndaka la ni jëfandikoo ban ko may lu mel ne an kaxtu ko bu dee ci arab may naa la mooy may naa la ci olof lu la borom téere bi bëgg a param fàcce nag di ko jël benn par benn nag léegi nag tey da lay indil kilifa ak la ca aja nag sa liggéey nañu toppante ko jëlal la maanaam ba ca tege jëlal la ba ca tege jël ba ca tege tey nag kilifa lay indi incha allah moo tax nag léegi borom téere bi naa la faslun lii ak teqat le la wa arkaanu nikaax ay ponki sëy arbaatun ñeent la comme ni ma la ko limalee léegi wali yoha nag moo ci jiite kilifa ak ndaw si kilifa googu gi nag daa am ay sart nag moom sart yi nag la indi moo tax ma la fii nekk na ca sart yi surootin ay sart mujmaan yu ñu dajale sart ya mooy yan la ca jiitu mooy kii maye soxna si na nekk xor as gor ki nekk kilifaam na nekk us gor kon bu mu nekk mukk ab jaam moo xam jaam xeetu jaam bu mu mën a doon adduna xin na moo xam jaam boo xam ne dara rey gor raxu ko wala abdu la boo xam ne jaam la boo xam ni am na tuuti ngor su ko la moo jaam na ko gor di raxe lu mel ni jaam boo xam ni daa nekk mu dabbar sangam dani ko su ma faatoo gore nga wala mu nekk mu këetab sangam ni bindanteeg moom ni ko soo ma joxee nangam gore nga waaye nag baal xel jaam li nga ko dégg lu bare bari ci biir téere bi la ko waral mooy daa bokk ci téere yu jëkk yi moo waral rek baatu jaam di baamu lu bare bari waaye nag jaam ku ne xam na ni amatut waaye nag li ngay dégg àttee moo tax nga bàyyi ko xel moo xam nag jaam bu mën a doon rek waaye ñaari xeeti jaam yi yëpp kenn ci mënta nekk kilifa maanaam soxna si ni may buñ koy maye jëkkër loolu nag mat naa jàpp ren xorroon kon na nekk ki ñuy maye na nekk ab gor na nekk gor rachid moom itam na nekk koo xam ni ku am xel la maanaam rachid maanaam ku ànd ak xelam la de man di soppax ndi ko ci misi biir boppam kon bu mu nekk ku safi dana ñëw ci biir téere bi ay atteem safi nag mooy ko dese bokkut ak dof nag kon nag mënta koo xam ne rek mënta coppante ko ci mbiri boppam xorroon rasid kon waaye tamit na nekk muslimun moom mi nga xam ne mooy kilifa ak ndaw si di ko maye na nekk muslimun ab jullit fii muslima itam mooy su fekkente ni kañuy may ab jullit la ni moom kon day nekk jullit bu jigéen loolu nag lu mat a bàyyi xel la su fekkente ni
moom góor gi kii mu bëgg a maye ab jullit bu jigéen la ci la ko sañal maye. su fekkee ni kii ñi bëgg a maye ab yéefar la nag kon nag duñu bàyyi bokkam nag waaye nag jullit bi moom jullit bu góor bi moom amut kilifteef ci yéefar boobee moo xam nag doomam jigéen la itam doomam jigéen la moo xam kaneen la ak lu mën a xew. ndaka noonu kon ab yéefar ci itam bu góor itam amut kilifteef ci jullit bu jigéen ndax diine yaa wuute noonu la ko waxee ci biir sarx ba di sirahut ju saarix daalik. waaye tamit mu kàllafu na nekk mu kàllaf moom itam moom mi nga xam ne moom mooy kilifa ak ndaw si mu kàllaf nag lañ ci jublu mooy na am xel na mesure kon na mesure dof bi kon day génn kon mënta nekk kilifa ak ndaw si xale bi nga xam ne mesure gul lu mën a nekk kilifa ak ndaw si laa moo xarimun moom itam déet muy aji armal laa gën a bu ko firee bul ko firee maanaam laa moo xarimun ji bu ko firee waxuma danga naan déet muy aji armal laa gi daa seetewut moo tax laa moo xarimun déet muy aji armal moom góor gi nga xam ne moo bëgg a bàyyee ndaw si bu mu nekk ni daa armal ci aj ba umra nga xam ne yéewu koogut waaw muhriman wala sax ki mu bëgg a may moom moo nekk ci aj ga moo nekk ci umra ga wala mu nekk ci aj ga kooku yéewu koogul kooku kenn du ko may jëkkër nag. kon nag yi mooy sart yi nga xam ne moom lañ sart ci wàlliwu kon daanaka mën na taxaw foofu am nag masala mu ci teftalu loolu dañ koy bàyyi bu ñëw mooy wa taqbalu mar'atu xaqda sikri fi hijriha la xaqda unza taajuri mooy tolloo xale bi nga xam ni dafa nekk ci ron wala jaam boo xam daa nekk ci ronu koo xam ni daf koo yar léegi nag artem incha allah dana ñëw mooy jigéen ndax mën na fasal xale bu góor boo xam ni nekkut rasid waaye tamit eggut ci wàllu xel fenn fa te fekk ci ronam la yaroo ndax dana ko mën a maye wala déet wala moom kiif gëla yore wala déet loolu boo ko bëggee xam incha allah topp na ci suñ jotaay bari di ñëw incha allah. kon tey liñ doon jàngale mooy arkaanu nikaax muy sëy ponk yi mbaar mi daal ñeent yi ko maanaam mbaar bu doon mbaar la ñeent yi ko téye mooy dafay am ñeenti sàpp yoo xam mun ñeenti ponk yoo xam mun caa ñàkk munte ñàkk ci mbir mi léegi nañu njëkkal laa limal wàllu yoo xam mooy kilifa ak ndaw si kilifa gi nga xam ne moo war a maye moom daa am ay sarti boppam sarti ya mooy na nekk góor na nekk ku am xel waaye tamit na nekk jullit waaye ki mu bëgg may itam na nekk ab jullit ni moom waaye tamit na nekk mu kallaf waaye tamit bu mu armal ci wàllu ci aj wala ci umra waaye ki mu bëgg may itam bu mu nekk ci armal wala mu nekk ci umra wala mu nekk ci aj kon moom mënul ñett yëpp mun ñu koo may mënta maye mun ñu koo may mun ñu koo may mënta maye mun ñu koo may mun ñu ko may kon mi ngi noonu kon mënul ñett yëpp kon ñu taxaw ba dellu siwaat incha allah di jégalu borom xam-xam yëpp in uriidu illa al-islaah mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu